naafiq aw wala boog kese yi bi mina sama fihi zulumatun wa raadun wa barq mi ngoog mu mel ni benn niir bu nekk ci asamaan mi ngi mel ni benn niir nuage bu nekk ci asamaan min sama fii zulumaat maanaam xiin bu lëndëm bu ñuul kukk mi ngi mel ni benn niir boo xam ni xiin boo xam ne dafa ñuul kukk wa raadun bu ànd ak ay dënu wa barqun bu ànd ak ay melax yajaluuna asaabihum ba ñu rof seen baaraam yi fii azanihim seen nopp ya min sawaiq ngir dañuy métti ya xasara mawtu ndax ragal dee mi ngoog yow subhanahu wa taala nee na naafiq su ma la koy misaal mi ngi mel ni ku nekk ci benn moment boo xam dañu toog rek asamaan si xiin ba ñu kukk boole ci ay dënnu yu métti boole ci melax yu métti ba yow mënatoo ñeme woo dënnu yi nga jël sa baaraam yi di ko taf say nopp mi ngoog yaa subhanahu wa taala nee na kooku ci melokaanu naafeq lay doon mooy kooku ni muy gëlëmee ni muy jaaxlee kooku ni muy jaaxlee nga xam dafa nekk ci benn àll boo xam ne asamaan si daa xiin ba ñuul lëndëm dënn yi di dal melax bi di melaxi du gis yoon wi nga xam ne fa la nar aw yàlla subhanahu wa taala nee na noonu la naafeq mel ci ngëlëm kooku ni muy gëlëmee ba du xam fu mu aw naafeq yi noonu la ñuy gëlëmee ci wàllu yàlla noonu la ñuy gëlëmee xam nga kooku jaaxle na te doo xam risque la yàlla nee na li ma wax nii ni kooku di jaaxlee du xam fu muy teg tànkam encore tiit parce que mi ngi ci ay risque fu mu dox mën na dëgg ci lu koy gaañ nee na yéefar noonu lay dunde day nekk ci àddina yaakaar ni moo ci nekk fekk na ay risque kese la benn bisa ngi ñëw loolu yëpp ko ci kawam ñu ngoog wallaahu muhiitun bil kaafiriin yàlla nee na wallaahu yàlla muhiitun daa encerclé daa peeg bil kaafiriin ci ku weddi yàlla nee na man ku ma weddi rek say mbir dama leer dama ko téye te yéefar daa weddi yàlla naafeq daa weddi yàlla yow subhaanahu wa taala nee na muhiit mooy loo xam ne ko wër da nga ko encerclé mi nga yàlla subhanahu wa taala nee na pare ko ci naafeq yi de mu ne mu indaal leen beneen exemple mu ne dafa mel ni yakkaadu barqu mu ne melax yi ma wax léegi yakkaadu al barqu yaxtif absaaruhum melax yoo xam ni su tàkkee bët yi xaw a tuur bët ya melax yu foor yoo xam ni melax bi su traversé bëtam mën na tuur ndax leer kullama adaa allahum su ko defee comme muñ ci àll bi gëlëm kullama adaa lahum saa yu melaxee machaw fii ñuy dox tuuti parce que su melaxee mu leeral ko mu dox tuuti wa izaa aslama alayhim su lëndëmee melax bi arrêté xaamu ñu taxaw yàlla nee na naafeq yi noonu la ñuy dund nañ ci njub dund nañ ci lu leer su fekkee alxuraan ñëw na wax lu dëppoog seen bànneex ñu waaw alxuraan kay macha allah ba su ñëwee laal leen nag duñ nangu su ñëwee laal leen duñ nangu ñu ngow su fekkee leer na ñu dox su leen demee ñu taxaw c'est-à-dire su islam ñëwee dëppoog lu ànd ak seen bànneex ñu ànd ci su islam ñëwee ànd ak seen bànneex ñu weddi
am na ci yenn kilifa yoo xam ne léeg-léeg nguur jël leen ñu fàtte yàlla jël alxuraan ji di ko interpréter d'une manière boo xam ne pour sauver nguur ga place am firi ko firi boo xam ne pour wane ni ko loolu dara nekk ci nangam te fekk dara nga ci kooku ci jukko naa fekk la bokk. yàlla ni walaw sha allah gis nga lu mel nii su neexoon yàlla la sa bi sam'ihim wa absaarihim su la neexoon dënnu ya fuq nopp ya ñu jaare fa tëx melax ya gumbaal leen duñ gisati ndax loolu ndax inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp. ki nga xam ne dafa nekk ci àll muy melax yi mën naa def melax boo xam ne su ñëwee tuuru bët jël muy dënnu mën naa def dënn boo xam ne su ñëwee fuq nopp ya mu ni naafiq su ma neexoon ma ñëw toroxal ko ci kanam mbooloo mi su ma neexoon rey ko mu dee benn yoon waaye nag maa ko bàyyi innamaa numlii lahum liyazdaaduu isman yàlla feneen neen man maa leen di yeeru pour ñu gën a mën a def bàkkaar ñooy toog ñuy def lu bon yàlla di leen sotti xaalis bu dul jeex ñu beew nga yaakaar ni fekk na yàlla daf leen di yeeru waaw ngoog wallaahu alaa kulli shay'in qadiir ban heure jot ñu dem li ma wax ñëpp alka boobu nga yàlla subhaanahu wa taala nee na ndox mi ngeen taw bi ngeen gis mu wàcc man la nee na bi mu wàccee gàncax gi mu sax moom la léegi nag dañuy wàcc nag ci suuf ca bàqa ca abasa ndax dafa am relation ak fii waxin bu neex affaire waxi bi yàlla wax foofu yàlla subhaanahu wa taala ne inna sababna al-maa sabban yàlla nee na taw bi sottee ko man la maa ko sotti moo ko sotti fan ci suuf su ma shaqaqna al-arda shaqqan nee na bi suuf si tooyee nga jël sa grain bu fragile lu demee ni ki doomu gerte nga xam ne soo ko buñoxee mu buñoxu mu ne nga jël ko jiw ko ci suuf yoo xam ne ñaa ngi koy jiw soo ko defee ni mu buñoxoo dafa fragile yàlla nee na nga jiw ko ci suuf dëggu dina sababna al-maa sabban su ma shaqaqna al-arda shaqqan nee na ma lelli suuf pour loolu war a mën a génn foofu nag laay taxaw yàlla nee na moo lelli suuf pour loolu mën a génn xoolal jaasi ju bees peq boo jënd weñ la mënoo koo damm nga ñëw nawet bi première taw nga ñëw mu taw nga roof ko ci biir maanaam bàq mu ciy taw bu nawet bi wàcc ba digg noor nga ñëw rocc ko da ngay fekk mu xomaat yàqu jaas ak ni mu dëgër yàlla nee na nga jël benn pepp boo xam ne soo ko ma ñoxee mu ñox nga xam ne jaas du moromam wala weñ gi ñuul du moromam nga gas dugal ko ci yàlla ni suuf yaa fi gën a tàng yaa fi dàq yàq waaye bàyyi ko mu dem su ma shaqaqna al-arda shaqqan yàlla nee na man maa ñëw xar suuf si pour mu génn bi mu génnee mu nekk tige bu nooy boo xam ne soo ko ëffee sax mun na damm yàlla ne suuf bu ko yàq bu mu dama de gerte jóg dugub jóg bisaab jóg lépp jóg ak tiisam bu nooy nga xam ne li ñu doon xaar mooy mu nëbb yàqu grain ba nëbb yàqu mais yàlla ne man maa xar suuf si ne ko génnal ne suuf mu mbëkk mu ne suuf su mbëkkee nangu suuf mbëkk mu nangu fa anbatnaa fiihaa habban yàlla nee na pepp ba maa ko saxal wa inaban wa gadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban yàlla nee na lu fa saxe yey law yey meññ ci kaw yey meññ ci suuf yi ñuy lekk yaxal yey lekk yëpp
nee na ndox ma bàq ba moo ko saxal dund ga suqaliku yàlla ne risqan lakum wali an amikum mu ne mag yéen ak seen jur kër dañ ci egsi su ko defee dafa am relation fii parce que fii yàlla subhanahu wa taala moom la wax ni fa axrajna bii samaraat nee na ndox bi maa ko sotti jële ko ci asamaan génne mu meññ mu nekk seen wërsëg ba tax na fa laa tad'u lillaahi andaadan wa antum taalamun mu ne maa ngi leen di ñaan yéen nit yàlla wax maa ngi leen di ñaan yéen nit fexe leen ba bu leen ut ko ngeen may comparé lii maa ko def lii maa ko def maa ngi leen di ñaan yéen nit bu ma kenn comparé kenn lii man maa ko def ngeen wantum taalamun te xam ngeen ni lii man la am na ku ñëw ni engrais bi day tax mu soqali ko ñu jaay engrais ba saako ba lu cher ñu jënd ko lu cher jënd jiw ba lu cher te la ci am solo yàlla subhanahu wa taala nee na maa ko gàddu moo tax ndeysaan da nga war a xalaat yi pour gërëmaat yàlla santaat yàlla baadoole yi ñooy dundal ñëpp waaye ñoo féete ñëpp suuf ku dund baadoolaa la dundal mbay mii ci la lëm waaye ñu bëri yëguñ ni dafa am koo xam ne dafa entré woon feebar bu métti ñu hospitalisé ko bon léegi nag poumon yi kii ñu defal ko appareil boo xam ni muy nokki oxygène bi parce que boobu dafa am problème mu boo xam ne xëtër yi léegi ñu defal ko ay appareil muy nokki def ko oxygène mu def ci quelques jours daal di wér ñu dindi appareil bi ñu calculer bilan bi ñoo mu nekk 2 millions xawma en tout cas passe na ay millions ñu teg ko ci kanamam par exemple mën nañu wax 2 millions ñu à peu près ndeysaan ñu ne ko lii kat oxygène bi nga doon kii dañ ko évaluer mais 2 millions la rek paa bi jooy ndeysaan jooy docteur bi ne ko non non vieux affaire bi ñun dañuy doxalaale social mën na ñu jàppale la amul problème su fekkee amuloo ko fayee rek mën nañ ji ma seet mën na jooy ma loolu de dama xam ni bu ma juddoo ba léegi ci oxygène rek laa dund noppi yàlla mosuma cee fay dërëm fan ñu néew yi ngeen jël 2 millions ci man imagine su ngeen yoroon tey sumay oxygène fan laa jël du ma gudd fan su fekkoon oxygène yi nit ñi nokki nii ci loxo nit ñi la nekk nit ñi àddina sànku la parce que ay quelques jours ay millions imagine yow mu ngi juddoo ba léegi fi mu nekk ventilateur bi xool gis nga fi mu nekk nii gis nga ni yàlla filtré jaww ji gis nga jaww ji yàlla li muy yaatu yàlla filtré na fi mu nekk oxygène bi moo ñu wër fi mu ne saa yu xëccee mu dugg rek oxygène nga xëcc lay génnaat carbone la xool ko oxygène bi ñu yàlla muulal saa yu xëccee rek oxygène la soo génne muy carbone et mu ci de noonu la ko composé ci garab yi fi mu nekk dañoo xamut mais su fekkoon xamoon nañ bëccëg kenn du indu ci dëkk bi dañuy dem ci àll bi ndax taatu garab bi ay oxygène lay dégagé ci bëccëg guddi gi lay wàcce carbone yàlla noonu la liggéey yaatal yàlla moo mun waaye doomu aadama yi duñu xalaate côté boobu soo defee dafay wane xéewalam rek nit daf lay defal tuuti laaj li ci xaalis bu mu jeex facture courant bi mu ñuy bëgg a rey xool jant bi su fekkoon nga xam ne bis bu nekk dañuy soxla courant jant bi
xoolal li fi nekk ci ndox su tawee nga am ndox soo gasee ci suuf am ndox am na foo xam ne soo demee am na réserve muy dex yi xoolal su ndox ñëwee ngay bëgg a dee su courant ñëwee ngay bëgg a dee soo taal tegee ventilateur di bëgg a dee soo defee ndoxam glace di bëgg a dee yooyu moom la fii ay boobu ci lañ toll ci xéewal yi ñuy xéewal bàyyi ko xel moom lay wax mu ni nag su fekkee ci wàllu wërsëg la mbay laa ci jiital mi nga nee na mbay mi ñëpp xaj nañ ci mbay mi su fekkee dellu nañ tuuti ginnaaw yàlla subhanahu wa taala ko demee ni kii Malthus soo xoolee Malthus lan la wax explosion démographique moom la war moom nee na nit ñi jurantee nii amul ab surtout ñi di am ñetti jabar ñeenti jabar nee na dinañ dem ba dund bi dootu doy su ko defee ni nar nañ dee ci àll bi ci xiif parce que suñu wàññiwul njur mi wala ñu arrêté ko nañ dem ba dund bi dootu doyati mooy al infijar as-sukkaani explosion démographique ñëpp gëm ko dama naan ñëpp gëm ko de parce que soo demee ba Inde fi mu nekk benn doom lañ mayeeti Espagne ak li ko wër amatuñ ay jeunes ragal nañ jur gi ba far ay maga fa des léegi africains yi ñooy bénéfice seen xaalis ba ci naar yi am na ñoo xam ne dañu passé ñetti nit fi mu ne campagne boobu moom la ñuy doxal fu nekk nee nañ xale bi na toog bu mu gaaw a sëy na am 18 ans doogay sëy te soo amee ñetti doom doy na parce que affaire dund gi wuur te yooyu yàlla nga ko traité fii wane ni mbay mi ak yim ubbi nit mënu koo jeexal ci kaw suuf moo tax benn xaw ma naan Times benn journal boo xam ne bu Amérique la benn économiste moo ci wedd Malthus ni ko sa idéologie bi du dëgg ndax biñ defee bi xoolee suufu Afrique kese mën na dundal bon xawma tant de millions xawma 36 millions xawma mi ngi ma bind mais teewlu ma ko fi mu nekk nii mais en tout cas lu toll ci ay 36 milliards wala 15 milliards en tout cas kii bu réeli si ay milliards te àddina bi ba léegi egguñ passé guñ parce que 7 milliards wala 8 milliards 8 milliards passé guñ ko 15 milliards rek suñ ko defee mooy daanaka 16 milliards rek mooy doublé na nit ñi ñaari yoon nee na suuf Afrique rek mën nañ ci def 30 mën nañ ci bay bon am na nu mu ko waxee 30 loo xam ni mën na dundal en tout cas ci gàttal mën na dundal àddina bi ñeenti yoon ci gàttal loolu parce que teewlu ma ko bu baax mais mi ngi ma bind weddi ko ni ko not kon léegi nit war mën a dee ci dund yaafus a fi nekk mais luñ dunde moom mi ngi fi yaafus moo fi nekk te alxuraan dàq na loolu yàlla nee na bu kenn rey sa doom ndax ragal ñàkk maa koy jox bu kenn ragal ñàkk tax nga rey sa doom yooyu dañ ko gis ci biir kon dañoo war a gëm yàlla ji ma nangoo liggéey islam bañ na ko moom amul feetu liggéey est-ce que xam ngeen loolu gis nga Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène,
elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.